asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi xarit ak ambiyaam ñi yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar di wàcce ku nekk wàccu waayam seen mbokk seen xarit Elhadji Diawhar Dème tey ngeen ànd ci beneen numéro ci leçon yi nga xamante ni ñu ngi koy jël mu jëm ci mbirum Photoshop. waaw tey nag incha allah dinañ waxtaane sujet boo xamante ni bu am solo lay doon sujet bu ama solo lay doon képp koo xamante ni nee nga yow da ngay utiliser graphique wala képp koo xam ne nee nga yow da ngay utiliser Photoshop rek war ngaa maîtriser sujet bi nga xamante ni tey ci lañ fas yéene waxe muy sélection. waaw balaa ñoo dugg suñu leçon tay bi dañu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu may ñu fekkee weeru koor gi si jàmm ak salaam comme te lu ci des diggante fii ak weeru koor matatul semaine ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu bokk si ñi nga xamante ni daf leen di jéggal seen i bàkkaar bokk si ñi nga xamante daf leen di yërëm bokk si ñi nga xamante ni def ñuy musal ci safara incha allah. ñi ngi ñaan tamit borom bi subhanahu wa taala jàngoro bi nga xamante ni moom mooy coronavirus mu jële ko fii nga xamante ni moom mooy ci àdduna bi balaa weeru koor gee ñëw su ko fi jëlewul sax mu wàññi ko ba nga xamante ni ku nekk si ñun dina mën a dox soxlaam comme ni mu ko daan defee bu njëkk. waaw léegi kon mën nañoo ñëw ci sunu leçon tay bi pour ñu ñëw suñu leçon tay bi dañuy ubbi sunu programme bi nga xamante ni moom mooy Photoshop ñu créé benn document bu bees léegi tamit soo leen xoolee sélection comme ni ñu ko waxee sélection dañ koo xaaj ñeenti xaaj yooyu noonu dañoo am fii outil rectangle de sélection am fii outil lasso am fii tamit li nga xamante ni moom lañ naan outil sélection rapide en plus tamit am nañ outil plume bi nga xamante ni moom tamit mën nañ koo utiliser moom tamit ci mbirum sélectionné léegi nag ginnaaw ba nga xamee ne léegi outil rectangle sélection moom mooy premier outil bi nga xamante ni tey moom la ñuy njëkk a wax moom ginnaaw bañ ko tànnee ba pare ni ñuy sélectionné mooy dañuy ñëw bës suñu loxo ci place bi nga xamante ni moom lañ bëgg a sélectionné comme par exemple tey jii damay cliquer ci kii bi damay cliquer ci place bi nga xam moom laa bëgg a sélectionné ginnaaw ba ma cliquer du ma teggi sama loxo ci souris bi ginnaaw loolu ma xëcc ba li nga xamante ni moom laa bëgg a sélectionné su ko defee ma def sélection bi nga xamante ni moom laa bëgg ginnaaw ba ma sélectionné ba pare léeg-léeg tamit mën nga sélectionné fekk nekkul ci place bi nga ko bëggoon sélectionné kon am na loo xamante moom lañ naan nga déplace sélection bi nga xam moom nga jot a sélectionné ba pare bu fekkee dama bëgg a déplace sélection bi nga xamante moom laa jot a sélectionné ba pare damay ñëw ba ci biir sélection bi ma cliquer encore téye sama loxo da ngay gis ni su ma xëccee yóbbu ko beneen place da ngay gis ni moom day dem taxaw beneen place bi nga xamante ni foofu laa ko bëgg a yóbbu en plus tamit am na leneen loo xam mën nañ koo def muy lan mun naa éliminer sélection bi comme par exemple damaa sélectionné waaye instant yi nga xamante maa ngi sélectionné nekkul fii laa bëggoon sélectionné léegi bu fekkee dama ko bëgg a effacer dama bëgg a dindi sélection bi nga xamante ni moom laa def ba pare am naa ñetti yoon yoo xamante ni mun naa see jaar pour dindi sélection bi nga xam jot naa koo def bu njëkk si ñoom mooy damay ñëw ci benn place bu mu munti doon rek ci biir document bi ma cliquer benn yoon da ngay gis ne sélection bi day dem su ma bësee CTRL Z li ma mujjee woon def day ñëwaat ñaareelu yoon bi tamit mooy damay ñëw fii nga xamante ni mooy menu bii nga xamante ni foofu lañ bind sélection ginnaaw ba ma ko bësee am na fii fu ñu bind fii lan désélectionné su ma bësee désélectionné da ngay gis ne tamit li nga xamante ni moom laa ñëtoon sélection dem na yoonam su ma bësee CTRL Z encore nga gis mu ñëwaat mais beneen bi nag ñetteelu yoon bi nag moom raccourci la raccourci boobu noo koy defee mooy damay bës CTRL ak D ci clavier bi su ko defee mu éliminer ma li nga xamante ni moom laa jot a def ba pare waaye léegi nag imagine toi bu fekkee léegi da nga sélectionné ba pare nga bëgg kaa colorer nga bëgg cee def benn couleur lu ñu leen njëkk a conseillé mooy lépp saa yoo sélectionné ba pare ba war a def couleur looy njëkk a def mooy ñëwal fii nga xamante moom lañ bind calque nga bës fii nga xamante mooy dañoo def fii créer un calque bokk ginnaaw ba ma ko bësee mu defal ma calque bu bees léegi bu fekkee dama bëgg a colorer sélection bi nga xamante ni moom laa def ba pare bu fekkee dama kaa bëgg a colorer am naa ñetti yoon tamit yi nga xamante ni mën naa koo jaar pour colorer li nga xamante ni moom laa bëgg a colorer bu si njëkk mooy damay ñëw fii ñu bind édition ginnaaw ba ma bësee édition mu wër fi nga xamante ni foofu lañ bind lan remplir ginnaaw loolu su ma ko bësee mu andil ma benn fenêtre bii nii daf lay wax nooy tànnee couleur bi nga xamante ni moom nga bëgg a colorer léegi ginnaaw boobu damay ñëw remplir avec ma bës ci biiram ginnaaw ba ma bësee ci biiram ma wër fi nga xamante ni foofu lañ bind couleur ginnaaw ba ma ko bësee daf may andil color picker mooy sélecteur de couleur ginnaaw loolu ma tànn couleur bi nga xamante ni moom laa bëgg a tànn su ko defee ma bës ok nga gis ni lan day jël su ma bësee ok ci
couleur pick bi ba pare damay ñëw bësal ko fii tamit ok remplir ma bës ok da ngay gis ne day jël couleur bu bleu boobu noonu mu ñëw remplir ma ko ci fii nga xamante ni foofu laa bëgg mu dugal ko fa lii benn la. bu fekkee tamit léegi dama ñëwal ma sélectionné waat bëgg a couleurer ginnaaw ba ma sélectionné ba pare da ngay gis ne yoon bu njëkk bi ba ñuy jaar edit di dee bës remplir loolu daa jël temps bu bari si ñun léegi instant yi nga xamante ni noonu couleur kii naa fii sélectionné naa fii bëgg naa couleurer ma ne mun naa la bësal mun naa tànn fii couleur bu ma soxla ba pare masalan mun naa bës fii couleur cyan bi ginnaaw ba ma ko tànnee ba pare mun naa bës rek ci clavier bi alt ak arrière alt ak arrière da ngay gis ne su ma ko bësee daf may couleurer ci couleur bi nga xamante ni moom laa tànn fii nii ci foreground bi mooy premier plan bi moom laa tànn da ngay gis ne moom day ñëw defal ma ko fii nga xamante ni foofu laa ko def kooku mooy ñaareelu yoon bi. ñetteelu yoon bi tamit mun naa sélectionner li nga xamante ni moom laa bëgg a sélectionner ba pare ginnaaw ba ma ko sélectionner ba pare ma tànnal ko couleur moom tamit mun na nekk couleur bu mu munti doon masalan ñu bàyyi ko côté rouge yi. waaw léegi tamit nan laa koy couleurer mooy damay bës tamit encore alt ak lan ak supprimer alt delete mooy alt ak supprimer ginnaaw ba ma ko bësee da ngay gis ne lan day jël couleur rouge bi ñëw tegal ma ko fii nga xamante ni foofu laa bëgg mu tegu ko moom mu tegoo fa bokk. ginnaaw mun naa sélectionné waat ba ma sélectionné lu ma soxla ba pare ma bëgg fekk arrière plan bi beneen couleur boo xamante ni bokk la couleur yi nekk fi moom moo fa nekk comme par exemple mun na nekk couleur bu vert bi moo fa nekk. ma bëgg a jël couleur bi nga xamante ni moom laay utiliser ci arrière plan pour def ko fii kon boobaa mun naa bës contrôle ak arrière da ngay gis ne lan day jël couleur bu vert boobu noonu def ko ci tey jii mun naa sélectionné waat mun na nekk sax fii mun naa sélectionné waat fii léegi ma bëgg a utiliser tamit couleur bi nga xamante ni moom mooy vert bi nekk ci suuf noonu kon boobaa mun naa bës contrôle ak supprimer da ngay gis ni day jël li ma bëgg a couleurer mu couleurer ma ko ci place bi nga xamante ni moom laa sélectionné. ci mbirum couleur dañoo am ay raccourcis yoo xamante ni dañuy faral di ko utiliser mooy bu fekkee ni da nga bëgg a utiliser remplir comme ni ñu ko defoon bu njëkk kon boobaa da ngay sélectionné ba pare nga bës majuscule ak F5 su ma bësee majuscule ak F5 da ngay gis ni daf may andil même fenêtre bi nga xamante ni moom mooy remplir daf ma koy andil su ko defee léegi ma tànn couleur bi ma soxla gannaaw loolu ma bës ok da ngay gis ne day jël couleur bi nga xamante ni moom laa tànn mooy bu bleu boobu mu ñëw defal ma ko fii moo xam damaa bës majuscule F5 wala majuscule ak arrière su ko defee ñoom ñaar ñëpp daf may andil lan tableau boobu nga xamante ni moom moo fi jóge léegi wala bu fekkee damaa sélectionné ba pare ma bëgg a couleurer bu fekkee foreground bi mooy premier plan bi laa bëgg a couleurer comme ni ñu ko defoon sax mun naa bës alt ak arrière wala alt ak supprimer su ko defee mu couleurer ma ko léegi bu fekkee tamit dama bëgg a couleurer ak arrière plan bii nii mooy couleur bu vert bi kon boobaa mun naa bës contrôle ak arrière wala contrôle ak supprimer ñoom ñaar ñëpp soo bës day jël couleur bi nga xamante ni moom moo nekk ci arrière plan mu defal la ko fi nga xamante ni foofu nga ko bëggee. waaw léegi bu fekkee nag dama bëgg a sélectionner document bi yëpp kon boobaa mun naa bës fii nga xamante moom lañ bës sélection ma ne ko lan tout sélectionné su ma bësee tout sélectionné da ngay gis ne lan daf may sélectionner document bi yëpp yaa ngi gis document bi yëpp léegi mujj na kaa sélectionné da ngay gis ne léegi su ma bësee alt backspace day mujj couleurer document bi yëpp ak benn couleur parce que li ma sélectionné léegi nekkatul benn partie bu tuuti rek ci document bi mais lépp laa sélectionné looloo tax day jël couleur bi mu remplir ko ci fépp foo xamante ni sélection ba mu ngi fa su ma bësee CTRL Z ma génnaat ci lu ma defoon léegi dañoo am tamit kii mooy bu fekkee rectangle la ñuy utiliser waaw kay léegi tamit rectangle bu fekkee moom nga utiliser mun nga bës nii instant yi nga xamante ni yaa ngi sélectionné su ma bësee majuscule da ngay gis ne lan daf may defal loo xamante ni lu carré lay doon ma soog a bàyyi sama loxo ci souris bi ba pare soog a bàyyi sama loxo ci majuscule bi su ko defee mu defal ma sélection bi nga xamante ni moom laa bëgg après léegi mun naa tànn couleur bu ma neex su ko defee léegi ma couleurer ko comme par exemple mun na nekk sax couleur jaune bi ma bës alt ak supprimer wala alt ak arrière su ko defee mu jël couleurer ma place bi nga xamante ni moom laa sélectionné ba pare léegi lii mooy li nga xamante moom moo jëmoon ci mbirum rectangle bi dañuy créer fi beneen nouveau document mu tolloo kii ndax ñu mun ci appliquer beneen façon outil sélection bi nga xamante ni moom lañ nekk di liggéeyee tey comme par exemple tey ji bu fekkee ne ubbi naa fii sama document bu bees gannaaw ba ma ubbee document bu bees ba pare
mën naa ñëw fii nga xamante ni moom mooy outil rectangle de sélection su ma ko bësee lu yàgg da ngay gis ni lan daf may andil lan yeneen mbir mooy yeneen façon outil yoo xamante ni pour sélection la dañoo am fii outil boo xamante ni ellipse de sélection la tudd ngir boobu moom su ma ko bësee xam nga fii da doon def yu cadre mais fii lu rond lay def mooy daf may sélectionner sélection bu rond da ngay gis ne moom tamit même chose lépp loo xamante ni mën nga koo def ci bee rek ci rectangle rek mën nga koo def ci ellipse gannaaw loolu mën naa bësaat instant bi ma def ko lan mooy nekkul lu rond bi dama koo def mu nekk genre ovale waaw moom tamit mën naa tànn couleur bu ma neex ma def ko ci lépp loo comme ni ma la ko waxee sànq rek lépp loo xam ne mën nga koo def ci rectangle mën nga koo def fii waaw léegi tamit sooy xool instant yi nga xamante ni ñu ngi utiliser sélection moo xam rectangle la wala ellipse la instant yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser comme par exemple tey suñu delluwaatee ci rectangle tey ji su ma dragué fii ba pare mooy su ma sélectionné partie bi nga xam moom laa bëgg ba pare léegi da ngay gis ni bu fekkee dama bëgg a sélectionné waat beneen sélection moo xam bu rond la wala moo xam bu cadré la wala bu ovale la da ngay gis ni su ma bësaatee beneen yoon di sélectionné rek sélection bu njëkk ba daf may rëcc day dem yoonam kon boog su ma bëggee garder li nga xamante ni moom mooy sélection bu njëkk ba pare ma sélectionné waat leneen comme par exemple ni ma sélectionné nii bii dama ko fee bëgg a bàyyi ma bëgg a defaat beneen sélection boo xam côté bii lay nekk kon boobaa mën naa ñëw bës fii nga xamante ni moom lañ bind ajouter à la sélection ginnaaw ba ma ko bësee da ngay gis ni léegi su ma cliquer da ngay gis ni su ma sélectionné sélection bu njëkk ba dafay des en plus sélection bi nga xam moom laa mujj def nii moom tamit dafay des noonu lay demee ci kii bi nu mu demee ci rectangle noonu tamit lay demee ci outil même moom tamit lay demee bokk ci ellipse tey ji su ma tànnee ellipse def fii nii benn sélection bu rond ma bëgg a yokk ci kaw sélection bi bu kon boobaa mën naa ñëw bësal ko lan ajouter à la sélection su ko defee da ngay gis ni su ma defaatee beneen rek daf may defal beneen sélection bi nga xamante ni moom laa bëgg lii mooy bu fekkee dama bëgg a yokk sélection bu fekkee tamit damaa bëgg a wàññi ci sélection bi kon boobaa mën naa ñëw bés fii nga xamante moom lañ bi soustraire à la sélection ginnaaw ba ma ko bësee ba pare da ngay gis ni su ma duggee ci biir li nga xamante ni moom mooy ñaari sélection yi nga xam jot naa koo def ba pare su ma sélecté da ngay gis ni bil fi'l sélectionné la li ma bëgg a sélectionné mais da ngay gis ni su ma bàyyee li nga xamante ni moom laa jot a sélectionné da koy effacé loolu tamit daf ñuy may ñu benn xalaat boo xamante ni xëy na dinañ ko mën a def tey ji bu fekkee dama delluwaat sélection comme nu mu meloon ma ñëw def fi benn sélection boo xamante ni bu rond lay doon waaw ginnaaw ba ma ko defee ba pare mën naa ñëw fii ne ko lan soustraire bi bu fekkee moom laa tànn da ngay gis ni su ma ñëwee sélectionné waat ci biiram mooy day def lenn loo xamante ni mooy lan mooy daf may sélectionné li nga xamante ni moom laa bëgg li nga xamante léegi su ma bàyyee sama loxo li nga xam ne moom laa sélectionné moom mooy dem yoonam su ko defee ma am fi lu mel ni benn genre weer wala lu mel noonu su ko defee mu defal ma ni léegi nag mën naa koo tànnal couleur pour ma colorer ko couleur bi nag mën na bañ a nekk bu noir noonu mën na nekk côté gris yooyu waaw su ko defee léegi ñu bës alt ak arrière su ko defee mu colorer ma li nga xamante ni moom laa jot a sélectionné ginnaaw bañ paree ci rectangle ak ellipse dañoo am leneen loo xamante ni moom la ñuy woowee outil rectangle de sélection une rangée bu fekkee moom laa tànn tey moom jarul sax ngay xëcc sa loxo di dem ak a ñëw moom doy na rek nga bës ci kawam benn yoon nga bës ci fi nga xamante ni foofu nga bëgg a sélectionné da ngay gis ne tey jii bu fekkee damaa bës souris bi benn yoon daf may defal benn tere la may defal benn tere boo xamante ni sélection lay doon benn tere lay def ginnaaw ba ma ko bësee yaa ngi gis defal na ma tere waaye tere bii mu def sélection bi mu ngi fi mais mënuñu kaa gis ndax document bi daa nekk document bu yaatu ba pare ñu tuutal ko mu yem ci sunu écran léegi da ngay gis ne bu fekkee dama tànn outil zoom bu tey ji su ma bësee outil zoom ma zoomé fi nga xamante ni foofu laa soxla da ngay gis ni li nga xamante ni moom laa jot a def moom mu ngi lii mooy sélection bi nga xamante ni def naa da ngay gis ne tey ji su ma bësee alt ak backspace day jël même couleur bu noir bi nga xam moom la ñuy utiliser lii mu ñëw colorer ma ko fi nga xamante ni foofu laa ko bëggee da ngay gis ne tey jii sama clavier instant bi anglais la bàyyi ko mu nekk français ginnaaw ba mu nekkee français damay bës contrôle ak A su ma bësee contrôle A da ngay gis ni daf may delloo sama image comme ni mu meloon léegi image bi soo ko xoolee da ngay yaakaar ni amul couleur bu fi nekk wala amul sélection bu fi nekk tere bi nga xamante ni moom lañ jot a def muy horizontal daa mel ni nekk fi te pourtant mu ngi fi bu fekkee dama bës contrôle ak D da ngay gis ni day bàyyi sélection bi waaw comme te couleur woon naa ko da ngay gis ni tey jii su ma ko kiiwee rek tere baa ngi léegi lan moo waral tere bi mënul feeñ parce que benn pixel rek la
te daa nekk loo xamante ni image bi mooy document boobu daa nekk loo xamante ni document bu rëy la looloo tax tey jii ñun mënuñoo gis li nga xamante ni moom lañ jot a def te pourtant mu ngi foofu toog di ñu xaar tey jii su ma bësaatee contrôle ak A day delluwaat comme nu meloon même chose tamit laay ñëwaat fii def nii ne colonne outil rectangle de sélection une colonne tey jii da ngay gis ni moo tamit su ma ko jëlee ma bës ci kawam daf may defal loolu comme ni ma defoon léegi mais tamit su ma bësee alt ak backspace da ngay gis ni da koy cleuré wala sax mu bës contrôle ak arrière da ngay gis ni lan da koy cleuré waaye feeñul mun naa bës tamit contrôle D mu éliminer sélection bi da ngay gis ni tey jii su ma ñëwee zoom fii nga xamante ni man leer na ma ne ñaar yëpp fii la ñuy daje yaa ngi gis bii dañoo jum kon ci tànneef bi kon mun nañ ko bàyyi mu nekk lan une colonne su ma ko tànnee ba pare ma ñëw bës su ko defee mu defal ma sélection bi nga xam moom laa bëgg ma jox ko couleur bi muy couleur blanc bi ginnaaw ba ma ko joxee ba pare ma éliminer sélection bi muy contrôle D laay bës yaa ngi gis léegi soo xoolee fii nii mooy ñoom ñaar fii la ñu daje noir et blanc bi yëpp fii la ñu daje yaa ngi gis kii mooy blanc bi bii mooy noir bi mooy bañ tànnee li nga xamante ni moom mooy outil rectangle sélection une colonne wala outil rectangle sélection une rangée waaw kay kon boog noonu lay kiiwee kon boog noonu lay demee lii mooy li nga xamante ni moom moo jëmoon ci mbirum rectangle selection tools waaw ginnaaw ba nga xamante ni dañoo pare ci li outil rectangle de sélection dañuy ñëw ci beneen outil boo xamante ni moom lañ naan outil lasso outil lasso nag lan mooy njëriñam bari na lool xëy na comme te commencement dañ ci xam lu tuuti rek comme par exemple tey ji bu fekkee ni damaa bës fii nii ci kaw outil lasso da ngay gis ni bu fekkee ni damaa ñëw commencé cliquer fenn xëcc ànd ak moom da ngay gis ni su ma bàyyee sama loxo rek day dellu fi nga xamante ni foofu la jógewaat looloo tax sax arabisant bi ba mu koy utal tur da nan la ko tuddee tahdidul xur mooy sélection boo xamante ni dafa am liberté boppam comme par exemple tey ji su ma commencé sélectionné ñëw ba nii bàyyi da ngay gis ni moom tamit day daw comme te fii laa ko bàyyeewu ma ko fi nga xamante ni foofu laa ko commencé da ngay gis ni fi nga xamante foofu laa ko bàyyi damay bàyyi sama loxo rek su ko defee sélection bi daw dem ñëw accès fii mooy mu mottali sélection bi lii tamit lii benn la ginnaaw kooku ginnaaw lasso bi dañoo am beneen boo xamante ni tamit moom la ñuy woowee outil lasso polygonal waaw bu fekkee moom laa bës moom fu mu may arrangé mooy tey ji su ma bëggoon sélectionné li nga xamante ni nii la mel su ma bëggoon sélectionné loo xamante ni ay corne la waaw ay corne la waaw bu fekkee ni lu mel ni laa bëgg a sélectionné lii nii pour ma utiliser outil lasso bi day jafe ci man kon boobaa ma utiliser outil bii nga xamante moom lañ naan polygonal moom mooy gën a arrangé tey ji bu fekkee ni damaa zoom li nga xamante moom laa bëgg a sélectionné ginnaaw ba ma ko zoomé ba pare ma bëgg a utiliser outil polygonal lasso tool da ngay gis ni su ma cliqué ñëw ànd ak moom cliqué waat da ngay gis ni su ma ñëwee ba ci ruq bi tey ji mun naa sélectionné li nga xamante ni moom laa bëgg xëy na sax dinañ ko gën a développé suñ duggee ci yeneen façon kii yi nga xamante ni yeneen façon masalan tey bu ñu amoon photo boo xamante ni tey moom lañ war a sélectionné loolu dina ci lasso outil bi boobu dina ci gën a leer dañoo am ñetteelu façon sélection bi nga xamante ni moom lañ naan outil lasso magnétique bi nag tey ji dañuy ñaan suñu sunu xarit la sunu doomu ndey waaw sunu seex daanaka maam moom ñoo fawandoo xëy na tamit ñoo demandoo daara waaw daara Habib Ndiaye ci kër Elimane Ndiaye foofu ci Ridis sunu xarit instant bi moom mu ngi Europe di def liggéeyam waaw comme te moom ab coach la waaw entraîneur Seydina Lamine ñu ngi lay ñaanal incha allah li nga xamante ni yaa ngi ci dugg yàlla na la yàlla jàppale incha allah ba li nga ci bëgg a am yëpp incha allah li nga ci séentu yëpp yàlla na la ko yàlla may comme te man ab Madrid la dama bëgg incha allah nga am contrat Real Madrid waaw nga téyel ma sama équipe bi incha allah waaw kay léegi kon dañuy dem xooli ki nga xamante ni moom mooy Seydina Lamine moo am yenn photo yoo xamante ni daf ñu koy may su ko defee ñun ñu def ci benn liggéey bi tey jii su ma duggee pour ubbi photo bi fichier ouvrir dañuy gis ni Seydina Lamine moom moo nekk nii su ma jëlee photom bi xëy na ak photo bi ak bii ñoom ñett ñi tey su ma leen jëlee tey jii dama laa bëgg a wan outil lasso fan lay amee njëriñ ak outil bii nga xamante ni moom mooy polygonal lasso fan lay amee njëriñ ak outil bii nga xamante ni moom lañ naan lasso magnétique tey jii bu fekkee ne damaa tànn bu fekkee tey damay ñëw ci lasso bu njëkk kii outil lasso kese ma bëgg a éliminer bal bii nii bu fekkee bal bii nii laa bëgg a éliminer mooy image bi bal du fi nekk ba soo ko gisee sax da ngay
doo yaakaar sax ba bal mus na fay nekk bu fekkee dama bëgg a éliminer bal bi mën naa ñëw cliquer lasso laa yor lasso laa tànn li nga xamante ni sélectionner li nga xam moom laa bëgg a éliminer comme par exemple tey jii bal bi moom laa sélectionner ginnaaw ba ma ko defee damay bës supprimer ci clavier bi su ma bësee supprimer ci clavier daf may andil fii so yaakaar naa kii sànq gisoon nañ ko mooy remplir su ma ko andilee panneau bi nga xamante ni moom mooy remplir su ma ko andilee dama naan ko remplir avec contenu pris en compte su leen gis ni su ma bësee ok Photoshop day commencer di liggéey pour lan éliminer bal bi jël dara boog ci mur bi nga xamante moom moo nekk fii mu remplacer ko ci place bal bi ba soo gisee ku la waxoon fii balang fii doo ko gëm waaw kay nii la koy mujj def ma bës contrôle D mu dindi sélection bi mooy mu ngi mel ni kon fii musul am dara kii benn la mooy ci njëriñu lasso xëy na lii bokk na ci li nga xamante ni mun na ko liggéey kii benn la ñaareel ba tamit da ngay gis ne tey jii bu fekkee damaa ñëw fii polygone lasso tool comme tey jii bu fekkoon tey dama am loo xamante ni dama koy sélectionné outil lasso polygonal bi balaa maa ñëw naa jël outil lasso magnétique bi ba pare su ma jëlee outil lasso magnétique bi xëy na ci moom la ñuy gën a amee li nga xamante ni moom la ñuy bëgg comme par exemple su ma ñëwee tànn fii nga xamante ni fii la image bi commencé su ma ko cliquer damay dox ànd ak moom yaa ngi gisam mu sélectionnel ma li nga xamante ni moom laa bëgg sooy xool sélection bi daa mel ni fii jaarul yoon day mel ni côté bii nii jaarul yoon parce que am na loo xamante ni lu bokk ci tuwéy bi la te jëluma ko loolu nag léegi après liggéeyu polygonal mooy ñëw nag def liggéeyam dañuy gis ne su ma bësee ci côté bi yaa ngi gis instant yi nga xamante ni maa ngi bës mun naa bës ba am li nga xamante ni moom laa bëgg comme par exemple am na tamit foofu lu fa jaarul yoon mais amul benn souci incha allah suñ paree polygonal moom moo ma koy lijjantil polygonal moo fay jaar léegi lijjanti ko bu soobee yàlla am na loo xamante ni mënu ma kaa gis ci bopp bi lu may def mooy damay bës espace bar xëcc wàccee image bi tuuti après ma bàyyiwaat espace bar continuer sama liggéey lépp lu jaaru yoon incha allah polygonal dina ñëw defar ko léegi mooy kon lu ñuy jàngee foofu mooy lu ñuy déggee foofu mooy outil yi ci boppam ñoom dañuy dimbalante seen biir outil sélection yi ci boppam ñoom dañuy dimbalante ci seeni biir comme par exemple am na loo xamante ni tey jii magnétique mën na koo def lasso ko mën a def su ko defee lasso jàppale ko ci am na loo xamante ni tey jii outil rapide rek ko mën su ko defee outil rapide moo siy jàppale beneen moroomam comme par exemple su ma ñëwee ba àgg fi mu ngoog léegi nag damay toppaat photo bi comme te léegi sélectionné naa ba pare sélection bi am na loo xam ne jaar na am loo xamante ni jaarul yoon lu jaarul yoon nag pour ñu fixer ko dañuy ñëw bés fii ne ko lan outil lasso polygone ginnaaw bañ ko jëlee dañuy bés fii nga xamante ni moom mooy ajouter à la sélection ginnaaw bañ ko ajouter léegi nag dañuy commencer di jël suñu zoom di zoom li nga xamante ni moom lañ soxla comme par exemple mën nañoo zoom fii delluwaat ci polygone lasso léegi li nga xamante ni bokkul ci image bi soo ko gisee di nga ko xàmmee comme par exemple tey jii su ma ñëwee kii damay ñëw bés fii xam naa lii nii ci image bi la bokk lii mu ngoog polygonal lasso tool tey jii moomu dimbali ba ma mun a def lii nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni jaarul woon yoon ci photo bi moom moo ma ciy dimbali ba ma mun a def liggéey bi nu mu gën a jaaree yoon comme par exemple sooy xool fii nii fii daa mel ni daa am loo xamante ni dafay manqué kon boobaa mun naa jël outil bi moyen bi ginnaaw ba ma jëlee moyen bi mu ngoog ma wàññi li nga xamante ni moom laa bëgg a wàññi mun naa jëlaat fii plus bi encore fii sax moyen bi tamit moo fii ñëw damay jël moyen bi ma bës fii pour wàññi yu weex yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci rebooru photo bi te amuñu fi yoon su ko defee ñu jóge fii moom plus laay jël mu ngi ma delluwaat dem fii tamit plus moo fiy am yoon ok ñu demaat fii tamit plus la ma sélectionné fii tamit ma demaat xoolaat tamit yaakaar naa côté bi am na loo xamante ni jaaru fi woon yoon non bu fii yëpp baax na lii yëpp baax na yaakaar naa côté bii la mu ngoog kon côté bii kon moo soxla tuuti plus mun naa bës fii ajouter à la sélection ma continuer encore wàcc suuf xoolaat fii tamit lu fi jaarul yoon xëy na am na fi comme par exemple fii nii dañoo soxla moyen bi tamit su ma ko soxlee mun naa bës alt kase su ma bësee alt ci souris bi cliquer bàyyi da ngay gis ni lan moom de fas yéene na maa defal lan moyen bi mun ngoog ma bàyyi léegi après fii damaa soxla plus bi fii nag moyen bi laa soxla damay bës alt cliquer bàyyi ma soog a nag def sama liggéey comme ni ma ko bëggee mu ngoog mun naa wàcc ak moom encore ci suuf wàccaat ak moom ci suuf amul benn problème ba fii nii yëpp li yëpp amul problème
daa nekk loo xamante ni yoon la comme par exemple sooy xool ci tànk yi fii tamit fii moyen la soxla damay bës alt mu ngoog ma wàcc ak moom ba ci suuf encore fii plus la soxla comme ni mu mel ni même su ma génnee ci biti sax ci ma génnee ci biti image bi amul problème parce que nekkul loo xamante ni lu ñuy sélectionné lay doon ma ñëw xool fii tamit léegi kon da ngay gis ni kon instant yi nga xamante ni maa ngi utiliser yenn ci tool yi ci laa amee sélection bu mel nii sélection boo xamante ni jaaree na yoon nii léegi tamit da ngay gis ni ginnaaw ba ma sélectionné ba pare léegi mën naa seetantal sélection bi nu ma koy defee mooy damay ñëw fii nga xam moom lañ bind sélectionné et marqué wala sax ma ñëw fii sélection wër fi nga xamante moom lañ bind sélectionné et marqué ma bës ko ginnaaw ba ma ko bësee daf may andil benn fenêtre bi nga xamante ni moom la may andil yaa ngi gis day tàqale image bi ak ak background bi ak arrière plan bi comme par exemple tey su ma defee nii ma bëgg a xool ba xam li may liggéey di jaar na yoon wala jaarul yoon mun naa tànn benn ci couleur yi comme par exemple soo gisee dalay wan ni image bi dalay wan ni lii nii ngay def nii jaar na yoon lépp lu rose lu nekk fii nii nekkul loo xamante ni lu feeñ lay doon da koo def rek highlight pour nga mun ko gis wala sax tey ji bu fekkee ni bu noir bi laa tànn dañuy gis ni amul dara lu weex lu nekk ci côté mooy lay wan ni kon sélection bi kon jaar na yoon wala su ma defee noir et blanc yaa ngi gis mooy day bàyyi lu ñu sélectionné moom mooy doon lu blanc li nga xam ne sélecté wuñ ko moom mooy doon lu noir lii nag fu mu ñuy arrangé dëgg mooy fi nga xamante ni ay kawar la ñuy sélectionné léegi wala ñu def ko de sur calque mu ngi léegi ginnaaw bañ defee lu ñuy def ba pare masalan mën nañ ñëw yokk fii tuuti pour gën a seetantal image bi rek ñëw yokkaat fii tuuti mu ngi dañuy bàyyi mu ngi yokk ko fii tuuti léegi contraste bi nag dañ koy yokk mu bari tuuti ay côté 40 et quelque léegi contour bi mun nañ ko wàññi mooy shift edge mun nañ ko wàññi mu nekk lu tuuti après su ma paree mun naa ñëw xool fii nga xamante ni mooy mémoriser les paramètres ginnaaw ba ma ko bësee ba pare day tax beneen yoon su ma ñëwaatee andiwaat beneen photo rek paramètres yi nga xamante ni moom moo nekk ci photo bi moom lay jël appliqué ko léegi tamit mun naa bës fii tamit paramètre de sortie mun naa ko bàyyi mu nekk ci mu ngoog sortie vert mun naa ko bàyyi nekkoon mu def ko ci nouveau calque pour lan mu ñu andil ma image boo xamante ni dañ koo tàqaleeg ak background bi su ma bësee ok dañuy gis ni su ma xoolee fii calque dama fiy fekk am naa ñaari image originale moom moo nekk nii lii mooy li nga xamante ni moom laa sélectionné incha allah xam naa après suñ duggee ci biir calque incha allah dinañ xam nan la ñuy jëlee photo bi dem yóbbu ko ci beneen arrière plan incha allah. lii waaw kay lii moo nekkoon sunu leçon tey bi xam naa leçon bii di ñëw bu soobee yàlla dinañ ñaan ndimbal ci keneen ki nga xamante ni moom mooy sunu pro famille bi waaw mu ngi koy woowee Abdallah Dème waaw sunu rakk la waaw moom mooy pro bi waaw di ko ñaanal moom tamit lépp li nga xamante ni mu ngi ciy bëgg dugg yàlla na ko yàlla jàppale comme te rêve am mooy mu nekk pro incha allah ñu ngi lay ñaanal rakk ji incha allah ñu ngi lay ñaanal ba pour nga nekk pro incha allah ci fi mustaqbal incha allah léegi li moo nekkoon sunu leçon tey xam naa li mooy première partie sélection yeneen ñaari kii sélection yi incha allah dinañ ko àggali ci leçon bii nii di ñëw in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh